leen ak jàmm fii ci ak Tidiane service lépp lu ngeen soxla jëm ci flocage t-shirt maillot casquette sérigraphie bu mucc ayib seet si ñoo ci mën impression numérique sur tout support. N'hésitez pas à nous contacter sur 78 162 24 60 ou le 76 142 24 60 wala nga seet ñu fii ci Parcelles Assainies unité 5 ci marché Mambay Niang ak Tidiane service production d'une bonne qualité d'impression sur tout support. Tijaan xalifaay lampum ngor mboolem Sénégal leer yaa ngay wëndeelu lool la Yàlla def bay minti max naa woo mooy docteur bi waalay yéen Tijaan yi wagu lañu luy seen wërsëg nañu ko xaar ci raay bi Tijaan xalifaay lampum ngor mboolem Sénégal leer yaa ngay wëndeelu lool la Yàlla def bay minti max naa woo mooy docteur bi waalay asalaamaaleykum mbokk yeeg xaritu internet yu Tivaouane 7TV ñi ngi leen di nuyu di leen ziar béggati teewaat fii ci beneen numéro li nga xamante ni moom mooy journal du gàmmu Ndakaaru xam ngeen ko mooy journal bi ñu jagleel li nga xamante ni moom moo jëm ci gàmmu Ndakaaru tey nag ñu ngi ci jour J moins 6 bu nee jour J moins 6 mooy daanaka jour J moins 5 autant pour moi jour J moins 5 te bu nee jour J moins 5 mooy li si des daanaka matatul lu dul juróomi fan pour ñu dem ci guddi gu mag gi guddi gu mag gee woogee ñu jagleel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ma ko waxee laataak loolu ñuy def émission bi ci ñu ko fàggul di Serigne Sidi Ahmed Sy bu Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu ñu ñëw ak ñoom ci ay histoire yi yaatu ci ay vie et œuvre yi nga xamante ni Serigne Sidi Ahmed Sy am na ko waaye ci ay relation yi mu entretenir ak ay frèram ba ni mu génnee àddina ñi ñaan yàlla yërëm ko xaare ko aljanna te tas ñu seen barke ñu ngi leen di nuyu bégat yi teewaat fii ci seen beneen numéro journal du gàmmu Ndakaaru yaakaar naa dañ koy tàmbale ak image du jour bi ñuy wàññi ñu ngi ci jour J moins 5 te ñi koy àndal cellule communication bu gàmmu Ndakaaru ki nekk ci bopp bi di Serigne Babacar Mbaye ñu ngi koy nuyu di ko ziar bu baax tey image du jour J moins 5 bi yaakaar naa bu baaxee ñu mayuñu ko Serigne Cheikh Tidiane Sy ibnu Serigne Mansour Sy borom daara ji la yaakaar naa ñu may ñu ko ñu dellu si waat incha allah. gis ngeen ko image du jour J moins 5 bi Serigne Cheikh Tidiane Sy al Maktoum Serigne Cheikh Tidiane Sy bu ibnu Serigne Mansour Sy borom daara ji di magu ñoom Mam Malick magu ñoom Serigne Habib Sy gis ngeen ko mu nekk ku yàlla baaxal keroog ginnaaw ba borom daara ji génnee àdduna Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin taf ko ci wetam mu nekk ci wetu mission bi nga xamante ne Al Amin nekkoon na fa ba gis ngeen keroog ba Al Amin génnee àdduna Serigne Cheikh Tidiane daan taxaw ndam kat na Al Amin daan taxawee na borom daara ja daan taxawee ci burdu yi ci gàmm gi ànd ceeg magam Serigne Mansour Sy Djamil mi ngi noonu tey nag dañuy dem ci beneen élément min ngeen ko bi wax ci relation Serigne Sidi Ahmed Sy ak ay frèram ginnaaw ba ñu xoolee image du jour J moins 5 bi ñuy xooli moom mooy Serigne Cheikh Tidiane Serigne Sidi Ahmed Sy ak Serigne Pape Malick Sy ak ki nga xamante ni moom mooy Serigne Maodo Sy Dabakh ñu xool seen relation dellu si waat sur ce plateau. mbokk yi dalal leen ak jàmm ci seen beneen numéro xibaar yu jëm ci gàmmu Ndakaaru tey nag ñu nar a waxtaan ak yéen Serigne Sidi Ahmed Sy ak ay frèram ku ci mel ni Serigne Papa Malick Sy xalifa radiyallahu taala anhu ak Cheikh Seydil Hadji Malick Sy Maodo ibnu Serigne Abdoul Aziz Sy Dabakh ñu ñaan yàlla dolli ko wér guddal fanam ñoom ñaar ñëpp danoo amoon respect
ak mbëggeel gu sax gu dëgg jëm ci Serigne Sidi Ahmed Sy waaye amour boobu ak respect boobu était tellement réciproque ba nga xamante ni Serigne Sidi Ahmed Sy da leen ko delloo ngir cofeel ak bët bi mu leen di xoolee en tant que seen mag. Serigne Maodo Sy daan na fa dem lu bare cër yu ceer ngir seeti ki nga xamante ni moom mooy Serigne Sidi Ahmed Sy daan na wax sax ñi daan ñëw këram moom Serigne Maodo Sy ñi leen est-ce que yéen a ngi dem rue Thiers bu ngeen bëggee gis nduroo dëgg bi Serigne Babacar Sy nduroo ak Serigne Sidi Ahmed Sy di wane ni Serigne Sidi Ahmed Sy li Serigne Babacar Sy waxoon rek bu ngeen demee ba namm ma bu ngeen demee ba am sama nostalgie dem leen seeti Serigne Sidi Ahmed Sy ngir mu mën ma leen fàttaliku ndax ndiroo gi nduru tey lii lañ leen indiloon ci seen numéro bi nu jagleel Serigne Maodo Sy Dabakh Serigne Pape Malick Sy ak relation bi nga xamante ni am nañ ko ak Serigne Sidi Ahmed Sy bu subaa incha allah bu ci yàlla àndee ñu ñëw ak yéen ci formation bi nga xamante ni def na ko ci Serigne Moustapha Sy Ahmed ak Serigne Abdoul Aziz Sy Ahmed ñu jox leen dig daje suba incha allah bu ci yàlla àndee ci beneen numéro. gis ngeen ni mu ko waxee ki nga xamante ni moom mooy ak cofeel bu rëy bu mag bi nga xamante ni Serigne Sidi Ahmed Sy amoon na ko ci Pape Malick Sy amoon na ko ci Serigne Maodo Sy Dabakh waaye cofeel googu mbëggeel googu ñoom danoo delluwaat amaat ko ci ki nga xamante ni moom mooy seen mag Serigne Sidi Ahmed Sy maa ngi gis léegi Babacar Mbaye di ma bind di ma wax ni Serigne Pape Malick Sy moom mooy le prince gâté du ciel c'est-à-dire cadeau bi ñu yàlla may le prince de Tivaouane caatu Serigne Babacar Sy waaye yéen a ngi dégg élément bi dina wax léegi nii Serigne Sidi Ahmed Sy ki nga xamante ni moom mooy Serigne Maodo Sy Dabakh da ko bëggoon fonk ko lool ba daan na fa dem fréquemment di dem di ko ziyaari ji këram fële ca Rue Thiers ngir rassemblage bi nga xamante ni Serigne Sidi Ahmed Sy am na ko ak Serigne Babacar Sy ba ñu ngi wax ni sax képp ku daan ñëw pour ziar si Serigne Maodo Sy Dabakh dalay wax est-ce que bëgg nga gis Serigne Babacar Sy ku nduroog Serigne Babacar Sy lool boo ko nee waaw mun la demal Rue Thiers nga seeti Serigne Sidi Ahmed Sy ngir ndiroo gi nga xamante ni ndiroo woon na ko baayam bi ma fàttaliwaat leen ko xéewal yi nga xamante ni ak Tidiane service mi ngi leen koy may li koy indi lenn rek la mooy ngeen abonné partager commenter bu ngeen paree capture ko ñi ngi gis commentaire yi ñi ngi bàyyi xel te xam naa ni balaa le 2 muy le 1er février incha allah mu jeudi bii ñu dëmmal daan leen tànnal kenn ki nga xamante ni wala ñaar wala ñett ñi nga xamante ni daan leen woo téléphone wax leen ni leen lan ngeen bëgg comme ak Tidiane service am may leen ko moo xam tapis de prière la moo xam tapis de prière personnalisé moo xam tableau moo xam maillot Sénégal floqué ñi ngi leen di nuyu bu baax ak Tidiane service di ko gërëm ci kóolute gi mu am ci Tivaouane 7 TV ñu dem seetaani benn élément keroog ba Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amine génnee àddina kaddu yi nga xamante ni ñu ngi ko nangoo jëlee ci Asfiya yi télévision ñu demoon seeti Serigne Sidi Ahmed Sy témoignage yi mu wax ci Al Amine ñu seetaan élément boobu dellu soit sur ce plateau. inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ndax li xew ñëpp ñoo ko yëgandoo waaye nag muy àtte yàlla ndax sëriñ bi liggéey na liggéeyam ba mu sotti mu sot fi bàyyi ko li ko waroon yëpp def na ko moo xam ci diine ji la moo xam ci xale yi la moo xam ci mag ñi la wuutu na leen fi wuutaay bu rafet ci kaw yar ak xam-xam ak boole njaboot gi ñu nekk benn li mu daan dénk xale yi rek mooy ñu góorgóorlu ci seen tarixa seen diina ak seen tarixa te sàkku xam-xam te fonk mag mi loolu la leen daan digal te loolu lépp a ngi ci biir ndax yàlla moo ko waxal boppam aqimu salaata wa aatu zakata wa bil walidayni ihsanan
xale bu def loolu rek sa yëf yëpp dina baax. mbokk yi mi ngi noonu seetaan ngeen ko dégg ngeen Serigne Sidi Ahmed Sy li mu yëkkatee kàddoom mooy Serigne bi liggéey na liggéeyam ba mu sotti mission bi mu amoon mission bi mu yenn woon ci kër gi muy mission Cheikh Sidi Hadji Malick di mission Serigne Babacar Sy ñu ngi wax ni Al Amine ba mu amee fukki at ak juróom benn lëkk Serigne Babacar Sy woo dénk mission bi El Hadji Abdou Aziz Dabakh ñëw feddali ko ki nga xamante ni moom mooy Serigne Mansour Sy borom daara ji ñi ko yaay sama rak di sës si man rëkk te doomu rëkk Serigne Cheikh Tidiane Sy ba mu toogee ci jal bi ñi Al Amine doxalal ñi su ma doon am taalibe benn laa ci am muy Al Amine xaw may atam lu ma neex teg ko ngir jomom waaye li mu naqari mooy ba mu toogee 6 mois rek la rawanteeg Serigne Cheikh li ma naan Serigne Abdou Aziz Al Amine gàmmul na ñëpp waaye gàmmuwul ci ayam ba nii Serigne Mbaye Sy toogee Serigne Sidi Ahmed Sy yëkkati woon kaddu yooyu keroog ba ko Asfiyahi télévision seeti jee ñu amal kaddu yi kaddu njaal kaddu fàttaliku yi nga xamante ni Serigne Sidi Ahmed Sy yëkkati na ko cofeel gi mu amoon ci magam dégg ngeen ko mu rattrapé histoire yooyu yëpp di wax Al Amine daal c'était un missionnaire boo xamante ni réussir na mission moom ci kaw suuf li ci def rek moom mooy dem mottali mission am àllaaxira yàlla na ko yàlla yërëm jiggal ñu tax ñu seen barke bi jeex nabi Moustapha sallallahu alayhi wa sallam yaakaar naa beneen élément bi ñuy jeexalee moom mooy élément bu xaw a retaan lu la bi nga xamante ni Serigne Habib Sy ibnu Serigne Mansour Sy borom daara ji mi ngi ko doon nettali diggante Serigne Sidi Ahmed Sy ak benn sàcc ba mu duggee këram mu nekk histoire bu retaan lu ñu may leen élément bi ñu dellu si waat incha allah. leen jaal way jur wi Baye Sidi Ahmed Sy radiyallahu anhu mu nekkoon nit ku baax nekkoon ku yaru ku dal ku teey ku effacé woon ku woyofoon ku bëggul woon dara ku daawul dem fenn fa ko bàyyam dojoon rek fa la toogoon lépp di ko fekk si sëñ Ahmed barewul woon bëgg-bëgg len de moom mënoon na ko moom xam nga karaté judo ceinture noire la ci woon lu góor di làq rek bu dee xam-xam làq na ko bu dee njàmbaar làq na ko bu dee fit làq na ko ñaar rek lañu woon ci baayam ak ndeyam moom ak Serigne Habib a doon magam waaw ñu bokk ndey ak baay Serigne Habib teel a génn àdduna suma nijaay nee na ñoo bokkoon daara soo bàyyi ma nettali ni ma sa Pape Sidi Ahmed xam nga lu ma yéem ci moom ñun ñëpp moo ñu gën a jàmbaare ma ne ko lu tax mu ni ma sàcce dugg këram ponkal moo xam ni toll na ni sama ponkal ma woon ca Màkka maak alaaj Mansour ba ñu bëggee fóon ajaratul aswad sa papa yàgg ci affaire bi lool benn Nigéria ñëw rek fees kaaba gi xajaratul aswad mu ni kee mëpp ma paaral sa waay di nga dóor bay bëgg a dee du yëg ni sax yaa ngi koy dóor ndeke alaaj Mansour am na ci pexe ni ma xam nga sama nan lañuy def ma ni ko déedéet mun ma naa ko màtt laa ilaaha illallaah kenn masula gis loolu da koo sex rek sa waay waddu ni bërët rek mu daal di yem ci man daal di may xool ak ni mu toll mu xool alaaji Mansour rek alaaji Mansour ni ko di joxoñ ma di ko sa waay may sarak dem ba dee jot ngay fàtte sa bopp di ma fàttali ko waa ji xam naa xool ma may fel ci moom mu ni kii daal bu ma ko mëqee sax moo ko mun naa sax mu waaw sama papa ni ma bi ñu agsee ba dem ba ñëw moom def na li mu bëgg a def ba pare de ba kontaan dikk nag ni léegi nag foog ngeen wax ma attee màtt ci aj sàcc bi nu yorox dugg dégg ñu naan fii kër sëriñ la rek mu defa ni sëñ bàgg ca kurus ga façon yooyu bu ñëwee bu sàccee day mel na alaaj Abdou mu ko naan demal ñëw rek di jaay façon yooyu benn lem la ko sëñ Ahmed lem yeew ko
ba takk ko àggale kurusam door a woo police sëñ bi dee leen gànnaayu baax na ci de wallaahu yaasimuka mina naas yéeg na yàgg na. mbokk yi mi ngi noonu nee na Serigne Sidi Ahmed Sy bëriwul woon ay bëgg-bëgg waaye lenn moom mënul na ko muy karaté ak judo ceinture noire la dégg ngeen histoire bi mi ngi ñuy wax sax di ñu fàttali ni ko histoire journal du Gamou retracé woon li muy wax naan Serigne Sidi Ahmed Sy moom ak Serigne Habib kese ñoo nekkoon ay doom ci seen waajur soxna maam Rokhaya Ndoye moom Serigne Habib mi ngi koy nettaliwaat ci histoire bi mu nekk histoire boo xamante ni bu neex la bu neex loo xamante ni keroog ba ma ko amee man dama ree bu bëggatee ndax histoire bu am solo yi da ciy baax nga xamante ni Serigne Habib Sy keroog mi ngi toogoon ci wetu Serigne Moulay Sy ibnu Serigne Seydi Djamil keroog ñoom ñoo toogoon ci programme bi xamtuma ban programme la ñu jëlee woon ko fi nga xamante ni moom mooy ci archive bu Tivaouane 7TV ñi ngi leen ci nuyu di ndokkeel bu baax di ñaanal yàlla suñu waajur suñu Serigne Abdoul Aziz Sy Ahmed yàlla na ko fi yàlla bàyyi ba naal yi mu naal mission yi yàlla mottali lépp bi jaahi nabi Moustapha sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu yéen ñi nga xamante ni yéenay bàyyi xel Tivaouane 7TV bokk na ci Binta bu maam Khalifa borom fondation maam Rokhaya Ndoye ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax ak képp rek koo xamante ni yaa ngi bàyyi xel programme Tivaouane 7TV ma jox leen dig daje suba incha allah bu ci yàlla àndee ci beneen numéro ñu ngi jéggalu ci yenn bruit yi nga xamante ni am na ñu ñaanal ñu ngeen ñaanal ñu am yeneen plateau yi gën a mucc ayib fii ñu nekkee ndax fii xaw na bëri bruit ñu ngi ciy jéggalu bu baax a baax ba suba incha allah ci beneen numéro journal du Gamou Dakar. dal leen ak jàmm fii ci ak Tidiane service lépp lu ngeen soxla jëm ci flocage t-shirt maillot casquette sérigraphie bu mucc ayib seet si ñoo ci mën impression numérique sur tout support n'hésitez pas à nous contacter sur 78 162 24 60 ou le 76 142 24 60 wala nga seet ñu fii ci Parcelles Assainies unité 5 ci marché Mambay Niang ak Tidiane service production d'une bonne qualité d'impression sur tout support. Tijaan xalifaay lampum ngor mboolem Sénégal leer yaa ngay wëndeelu lool la yàlla def bay minti max naa woo mooy docteur bi waalay yéen Tijaan yi wagu lañu luy seen wërsëg nañu ko xaar ci raay bi Tijaan xalifaay lampum ngor mboolem Sénégal leer yaa ngay wëndeelu lool la yàlla def bay minti max naa woo mooy docteur bi waalay